Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. ci ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaraka wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi ci weeru koor te koor day tàggat bakkan ci muñ te muñ nekk jikko ju am solo moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne koor mooy genn wàllu muñ genn wàllu muñ mooy koor moo tax sunu borom nag def koor mu nekk yoon woo xamante ni man nees na taa amee ak ragal yàlla te ragal yàlla itam di maqaama mu kawe moo tax ba mu tàmbalee ci yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam mu tëje ko ci laallakum tattaquun nee na koor su ngeen ko defee ni ma leen ko digale lam leen di jural mooy ragal yàlla te ragal yàlla nag nekk lu am solo waaye la koy tënk nag mooy jëfe ndigal bàyyi tere ñu xam nag ne koor am na koor goo xamante ni ñépp a koy defandoo ku ko defut sa koor baaxut mooy nga fexe ba sa biir doo ca def aw ñam sa pëy itam doo ca mooy yàlla bi fajar jotee ba jant bi so loolu moom ku ko defut amoo koor waaye dafa am ñoo xam ne dañuy def loola ba noppi nag wooralaat leneen boobaa nag seen daraja day gën a yokk te mooy bañ fexee ba lekkuñ naanuñ mooy yàlla ci seen bëccëg googu itam dañuy fexe ba seen cër ya ñu téye ko seenam nopp dañ koy téye seen bët dañ koy téye seenu làmmiñ dañ koy téye seenab loxo ak seenab tànk ak mbooleem cër yi dañ koy téye ba duñ ca def ak mooy yàlla ku boole lu njëkk la ak lu ñaareel lii nag sa koor gën a kawe say darajaat gën a yokk mu amaan ñoo xam ne itam bañ boolee ñaar yooyu dañ caa tegaat fexe ba bëccëgab koor duñ ca xalaat yu suufe duñ ca xalaat lu amul njariñ seen mbir mépp dañ koy wékk ci yàlla tabaraka wa taala ñooña itam yokkuwaat na jeneen daraja kon nag ñu xam ne am na koor goo xamante nii baax na naam waaye am na ñu la féete kaw ñooñee am na ñu leen féete kaw te jullit nag borom bi dana kon fastabiqul xayraat dee leen jëkkante jëm ci aw yiw kon jullit lam wala xante woo mooy am ca daraja yi gën a kawe loola nan la koy amee mooy ni muy wóorale biiram ak pëyam wóoral cëram yooyee noonu lay fexe ba ay xalaatam itam du ko xalaat jëme ci lu dul lu am njariñ na koy xalaat jëme ko ci mbindeefi yàlla yi ngir ak gëmam yàlla di gën a yokk kon nag nañ téye sunu nopp ba duñ déglu lu ñu sib sax rawatina fax lu araam ndax lépp loo xamante ni borom bi araamal na ku ko wax araamal na ku ko déglu moo tax mu yemale kiy déglu ak kiy lekk riba ca samaaxuuna lil kadibi ak kaaluuna di soxti ñu xam nag bu ñu wooree ba ngoon jot bu ñuy xabaabal di ëppal ci lekk ñam woo xam ne dafa lew wu lewut kenn waxu ko waaye ñam bi nga xam ne yaa ko liggéey ba mu lew sax bu ca lekk ba sa biir fees dell ci sa waxtu wi ngay ndogu ak sa waxtu wi ngay xadd moo tax na bokk na ci aada yi gën a bon yi nga xam ne tasaaroo na ci réew mi ak ci yeneen réew mooy bu koor dee jot ñu stocké lu doon ay ñam dajale ko ñu ne leen fi ngeen jëme lii ñu ne weeru koor bi te weeru koor dafa waroon di wàññi ay dépense waaye waru ko yokk moo tax nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu yàgg dañ fee yee nee na am na ci gaañi ñoo xamante ni buñ wooree ba ngoon dañuy lekk ba mel ne aw nag wuy lekk wa ba'duhum ya'kul aklal baqari ma nga ca masaalikul jinaan nee na am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy lekk ba mel ne aw nag wuy lekk luñ jël rek dugal ci seen biir ginnaaw bañ wooree seen bëccëg ba ca ndogu la nee na dañuy lekk ba mel ne aw nag wuy lekk ca waxtu wa ñuy ndogu ak waxtu wa ñuy xadd nee na duñ deñ di def loola ba seen biir ba mujj diis gann seen xol ba am lu ko soxlaal leneen lu dul tudd yàlla ba noppi ko laaj mu ne damaa woor te nee na kooku ëllëg bis pénc lu tel new fépp du ko am ci tuyaaba kon nag ñu xam ne nit ñu baax ñi day bu njëkkoon bu ñu daan woor seen weeru koor daawuñ ko def weeru noflaay ak weeru bañ tàng waaye dañ daa boole di woor ak di jihaad ci yoonu yàlla xare yi gën a mag ci weeru koor la woon muy xare Badar dañ daa fanaanee naafila di marseen ak bëccëg moo tax nag sunu borom tagg leen ne rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila
bu fekkee nit ñu baax ñi noonu lañ meloon nag te ñu war a roy ci ñoom kon jamono soppeeku na ndax ñu baree bari dañoo foog weeru koor def ko weeru tàyyeel bëccëg gépp ñu koy nelaw guddi gépp ñu jeexal ko ci ay caaxaana comme po loola luy doy waar looloo ko gën a doy waar ñu xam na ne mooy yàlla bon na ci waxtu wu nekk ak weer wu nekk waaye ci weeru koor la gën a bone ndax bàkkaar day sutante bàkkaar bu ndaw am na bàkkaar bu rëy am na waaye waxtu wa ñuy yaakaareen lu baax fa la war a gën a baree nga def ca mooy yàlla loolu yàlla ñu ci yàlla musal moo tax nag nañuy xeex ak suñu bakkan jëme ko ci lépp loo xamante ni day gërëm loo borom bi tabaraka wa taala teñ tuub jëm ci yàlla ndax yàlla jéggal ñu te yàlla nañu yàlla jéggal barakallahu fiina wa fiikum wa nafaana bil ayati wa dikri al hakim rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina allahumma inna nas'aluka al afwa wal afiya fi dunya wal akhirah allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli daa allahumma inna nas'aluka as-sidqa wal wafa wa nas'aluka ath-thabata 'inda al-liqa wa nas'aluka 'aysa al-atqiya wa nas'aluka mawta as-suhada wa nas'aluka an tahsurana fi zumrati khatimi al-anbiya allahumma sabbitna 'ala al-imani wa sabbit qulubana 'ala al-iman tawil lana 'umran sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihin min al-khayrat ya allah سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين